bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ñu del siwaat incha allah ak suñu bind àndi ci ak téere bi nga xam ne mooy hadihi daawatuna wa aqidatuna lii mooy suñu boote di suñu pas-pas di téere boo xam ne ki ko taalif mooy a cheikh muqbil ibnu haadi alwaadii alyamani rahimahullah. ñu jotoon na tudd lenn ci dundam ak i ngëneelam ak mbaaxam toxale ko ci ay seede yoo xam ni boroom xam-xami lislaam min al muasirin ñoom ñoo ko wax ci moom min al axyaai wal amwaat minhum ku deme ni ki Cheikh al Albani wax ci moom wax ju rafet, naka noonu Cheikh ibnu Baas, naka noonu Cheikh ibnu Usaymin, naka noonu Cheikh Ahmad ibnu Yahya an Najmi rahmatullahi alayhim jamian. ñi dund it ku deme ni ki Cheikh al Fawzan xafidahullah, Cheikh Rabi xafidahullah ak ñeneen, ñoom ñëpp maase dëppoo kàddu gi du benn muy wax ci moom wax ju rafet ci dëggoom, ci sellalam, ci yittewoo gu mu yittewoo xam-xamul islaam ak sunna di ko jàngale ak jàmmaarlu ak ñi nga xam ne ñooy nooni sunna ci anam goo xam ni gu dëgër la. tuddoon nañ lenn ci dundam bokk ca laata muy génn di jàngi fi nga xam ne fa la cosaano di Yaman, mokkal alquran, jàng lenn ci xam-xam rawatina ci mazhab bi nga xam ne ci la nekkoon laata yàlla di ko won sunna te mooy mazhabu az-zaydiya di mazhab ci mazahibi shia nga xam ne mooy mazhab bi ci gën a woyof gën cee néew ay dalalaat mooy ak réer doonte ñu réer lañ. kon ci la nekkoon laata muy gis sunna ba jóge fa dem fi xam ne al mamlaka nga xam ne wax nañ ni bokkoon na ci jubluwaayam foofa mooy liggéey, nga xam ne loolu dafa bokkoon ci aaday gox bi nga xam ci lañ nekkoon ku xaw a dëgër rek boo jàngee leen ci xam-xam génn nag dem defi liggéey, nga xam ne ñoom kon foofu moo nekkoon seen jubluwaay mooy al mamlaka. mu nekkoon nag dem fi nga xam ne mooy Makka ginnaaw bi nga xam ne yàlla wëlbati na xelam pour mu jàng xam-xam, nekkoon ci alxaram fi mahadil alxaram di jàng foofu ginnaaw bi mu dem aljaamia al islamiya bil madina, kon jàng foofu ba yàlla def mu xam fa lam fa xam dellu dëkkam di al yaman, daal di jublu ci li nga xam ne mooy ad daawa. mu nekkoon lu jafe ci njëlbeen ga waaye yàlla jàppandal ko boo mu sos daaraam jooju di daarul xadis ca Dammaaj, kon tàmbali di jàngale foofa ba daara ja àgg fa mu àgg, muy daara joo xam ni waa réewam jëriñu nañ ca bu baax a baax, waaye mu jeexital tamit fil aalamil islaami ba mujj nekk qiblatul ilmi fu ne waaye di fa jóge di ñëw ci daaraam jooju di jàng. kon a Cheikh Muqbil rahimahullah ci gàttal loolu lañuy fàttaliwaat rek ci moom, ginnaaw li nga xam ne tuddoon nañ ko ci bind bi jàll mooy al muqaddima. kon li nga xam ne moom moo ci topp mooy al muqaddima. cheikh bi indi ay masail yu am solo aju ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa ak seen manhaj, mu ci saxal ay masail yu wuute yoo xam ne yu tënku la, yoo xam ni ahlu sunna wal jamaa ñoom ñoo ko jagoo wuute jeg mboolem kuréel yi, mu yoo xam ni masailun wasat wuuteeg ñi nga xam ne ñooy kuréel yi jàdd, te seen manhaj benn mu nekk manhaj yoo xam dañoo ëppal, maanaam fiihi ifraat, wala yoo xam dañoo yéesal maanaam fiihi tafrit. ahlu sunna wal jamaa seen manhaj
di manhajun wasat borom bi subhanahu wa taala seedal leen ko ni wa kazalika jaalnaakum ummatan wasata kon noonee lañ nekke wasat ci mbir yépp fil ilmi wal amal ci xam-xam ak jëf boo demee da ngay fekk wasat lañ ci seen xam-xam mooy alquran ak sunna ak fahmu salaf seen jëf tamit mooy jëfee loole nga xam ne mooy alquran ak sunna di tegtale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko asalafu saalih naka noonu jàngale ko ci seeni jëf ak seeni wax muy jëf ju dëppoo ak xam-xam boobu du nekk jëf joo xam dafa wuute ak loola wuute ci ak kuréel yi nga xam ne si ne ñoo jàdd kon cheikh bi indi ko ci anam goo xam ni ay masaayil la seppi yoo xam ne min usulil iman wa min usuli tawxid comme niñ ko xamee ahlu sunna wal jamaa ci ni ñuy jàngalee tawxid am na ñoo xam ne bu ñëwee yuqarriruuna al iman muy li nga xam ne moo ñëw ci xadis jibril alayhi salaam ñu koy wax arkaanul iman muy gëm yàlla gëm malaayika yi gëm téere yi gëm yonente yi gëm alaxira gëm li nga xam mooy dogal yàlla benn bu ci nekk ñu indil la ko ci faram-fàcce waaye yooye boo xoolee ci biir benn bu ci nekk da ngay gis ni kuréel yooyu nga xam ne ñooy kuréel yi sànk wuute ak li nga xam mooy dëgg masala boo ca dem rukna boo ca dem aslu boo ca dem dangay gis ni am nañ ci ay inxiraafaat ak i dalalaat kon yooyee la ñenn ci ahlu sunna wal jamaa ñoom di seppi benn par benn nga xam ne yow dafa lay gën a yombalal mbir mi nga xam fi ahlu sunna wal jamaa wuute ak yeneen kuréel yi naka noonu ci usulu tawxid wala anwaau tawxid athalaatha am na ñoo xam ne bu ñëwee di la jàngal ci wàllu pas-pas ahlu sunna wal jamaa yooyu lañ lay indil faram-fàcceel la ko benn par benn yooyu tamit am na ñoo xam bu ñëwee faram-fàcce yooyee la nga xam ne mooy cay al manhajul wasat di manhaju ahlu sunna wal jamaa moom la ñuy tudd mu nekk ak radd ak yàq ak delloo lépp lu wuti ak moom comme niñ ko xamee wa bi diddiha tatabayanu al ashyaau su dëgg leeree li nga xam ne mooy caaxaan dafay daal di ràññeeku kon soo xamee dëgg rek xam nga war lii caaxaan day daal di ràññeeku ci yow saa boo ko xamee maanaam li nga xam ne mooy ay dalalaat ak inxiraafaat muy ay jadd ak i réeraange yoo xam ni dana xew ci xeet wi te saa bu ci nekk muy bees li nga xam mooy dëgg moom laa yatajaddad alxaq waaxid mooy li nga xam ne ci la as-salaf saalih nekkoon loolu tax Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu doon wax ni alaykum bil atiq maanaam li yéey ci yéen war ci yéen mooy ngeen jàpp ci la nga xam ne mooy lu yàgg la fi nekkoon as-salafu saalih jàppoon ci tamit alquran ak sunna mooy fahmu salaf ku jàpp ci loola doo sànku gépp sànkute gu xew bees da nga daal di xam ni lii kat dafa wuteeg dëgg bu ko defee nga moytandiku kon xam seeni xawaayit yi daf lay dimbali nga xam dalalaat wan xiraafaat yi nga xam ne sax yu sosu la yu bees jamono bu ci nekk te yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ñu ni iyaakum wa muhdasaatil umuur lépp lu sosu te xam nañ ni li sosu moom nekkul ni dafay jeex xanaa tànk àdduna fekk àdduna jeexul rek saa yu ci nekk am mbir yu bees yuy ñëw ñi nga xam ne ñooy ahlul inxiraaf wa dalaal di ko sos di ko teg di ko askanale diine waaye comme niñ ko waxee léegi saa boo xamee dëgg la dul dëgg dafay daal di ràññeeku ci yow maanaam soo xamee benn jëmm xam ko ci melokaanam bépp jëmm boo xam ne du jëmm boobee bu taxawee sa kanam da ngay daal di xam ne du kii kon dëgg tamit noonu la nekke te yàlla neen fa maa zaa ba'da al-haqq illa ad-dalaal soo xasee xam dëgg kon da ngay xam ne lu dul dëgg neen la leneen lu ñëw lu bokkut ak dëgg googee da nga koy daal di xam mu daal di ràññeeku ci yow kon nag cheikh bi moom loolu la ñu indil mooy masail yooyu nga xam ne dafay dugg ci biir usul yooyee te ahlu sunna wal jamaa am ci ay taxawaay yoo xam ne wasat la di dellu ci waxi borom bi subhanahu wa taala wa kazalika jaalnaakum ummatan wasata mu def xeet yu muy xeet woo xam ne wasat la kon ñoom tamit ñu wuuteeg mboolem kuréel yi ci lépp ñu amee ci maanaam manhaj boo xam ne wasat la ci lépp ci xam-xam ak jëfe ci ibadat seen pas-pas seen manhaj loolu lépp kon taxawaay boobu lañ cee am seen manhaj mooy manhajul wasat
mooy manhajun wasat bépp manhaj bu wuuteeg manhaj ahlu sunna wal jamaa imma an yakuna mufritan aw mufarrita benn mu nekk manhaj boo xam ni bu ëppal la wala boo xam ni dafa yéesal te benn bu ci nekk nag baaxut benn bu ci nekk seytaane bu mu ci am rek jël ndax yépp ci làngam la bokk kon al wasat mooy li nga xam ni mooy digg bi mooy dëgg gi yeneen yi ay atraaf lañ moo xam ba ca kaw wala bi ci suuf benn baaxu ci kon li nga xam ne moom la cheikh bi jiital di delluwaat ci usul yooyu di lu aju ci pas-pasu al iman bi asmaa ilahi wa sifaati tawxidul asmaai wa sifaat loolu di masala bu mag di qaacida bu mag comme niñ ko junjee léegi ci ni ahlu sunna wal jamaa am na ñoo xam ni ci jàngale pas-pas dañuy indi ñetti xeeti tawxiid yi te yooyu mu bokk ci tawxiidul asmaai wa sifaat wéetal yàlla ci ay turam ak i melokaanam kon boobu la jiital muy masalatun ammat biha al balwa bokk na ci nga xam ni yu bari coow la ci kuréel yi nga xam ne ñoo jiitu woon di firaqu ahlil kalaam muy kuréel yi nga xam ni dañuy sukkandiku ci seen xel mu yàqu la ñuy wax maanaam dañuy sukkandiku ci ay awhaam waaye ñu jàppe ni loolu xel la xel yoo xam ne mi ngi lale ci xam-xam boo xam ne ay yéefar ñoo ko teg muy al yunaan muy grec yi kon ca lañ lal seen diine traduire seeni téere dugal ko ci xeetu lislaam ñu jàng ko loolu soppi seen pas-pas ñu du mooy li nga xam ne mooy alxuraan ak sunna ak fahmu salaf loolu di fitna joo xam ne dugg na ci xeet wi waaye di delluwaat ci dogalu borom subhanahu wa taala ak nammeelam ngir séddale gu mu séddale xeet wi ñenn ñi jaar ci yoonu jub wi ñenn ñi jàdd bal ci li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamle moo di ni ñi nekk ci dëgg ñooy ñuy gën a néew ndax xamle woon na ni kuréel yi kat danañ séddalikoo juróom-ñaar fukk ñett benn moo ci nekk ci dëgg waaye boo delloo ci alxuraan tamit da ngay gis ni la muy saxal moom mooy dëgg kat moom mooy gën a néew wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah kon nag li nga xam ne moom mooy kuréel yi caaxaan yi moom moo gën a bari waaye ñoom kuréel yooyee comme niñ ko waxee nga xam dañoo tabax seeni pas-pas ci seen xel mu yàqu kon ci bunt bi dañ cee jàdd gu métti waaye ahlu sunna wal jamaa indil ñu wax ju gàtt ju tënk muy qaacida amma qaacida jaamia maania muy qaacida boo xam ni dafay làmboo lépp lu di dëgg waaye di seppi lépp loo xam ne neen la caaxaan la moo xam neen yu kawe la ak ëppal am ca waaye la ay neen yoo xam ni ak suufantal ak ñàkkal solo lu ñu war a amal solo la kon mu ni numinu billah suñu pas-pas mooy gëm yàlla wa bi asmaihi ak i turam wa sifaatihi ak i melokaanam kama waradat comme ni mu rote fi kitaabillahi ci téere yàlla bi wa sunnati rasulihi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak sunnas yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam min gayri taxrifin ci ludul ñuy wëlbati maanaam ay maanaam comme niñ ko xamee alquran dafa ñëw ci làkku arab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi doon leeral alquran doon ko leeral ci làkku arab ci ay baat yoo xam ne baati arab la am ay dalalaat muy lu muy tegtale am ay maana yu muy tegtale yooyee ci làkku arab yooyee moom la yàlla di waxeek arab ak képp ku dégg làkk bi yàlla ni inna anzalnahu quranan arabiyan laallakum taqilun dañoo wàcce alquran bu nekk quranan arabiyan maanaam muy téere bi dañ ko wàcce mu nekk alquran joo xam ci làkku arab la ngir ngeen mën ko xelu yéen arab yi ak képp koo xam ne simit jàng ne seenu làkk xam ko kon loolu dafa ñëw ci làkk boobu yàlla wax ni wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi kon tamit yàlla bi mu yónnee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko yónni ci làmmeñu nitam mooy arab yi kon baat yi nga xam ne mu la doon waxante ñoom ay baat lay ñu xam la ca nekk ci ay maanaa loolu la ñu war a jëfe lu dul loola rek moom indi ak jàdd léegi nag kuréel yu jàdd yooyee kat dañoo ñëw jël baat yooyee jox ko yeneen maanaa yu bokk te yañ ko xame woon loolu nag moo jàdduloo ñu bari kon mu ni min gayri taxrif ci lu dul ñuy wëlbati maanaa yi nga xam ne moom la baat yi tegtale wala tawilin loolu mën na nekk atfu tafsir
donte taxrif moom moo gën a nekk moo gën a gàtt maanaam aqas min a tawil am maanaam tawil moom moo gën a yaatu taxrif tawil bu fekkee tawil fasid la loolu mooy taxrif bu dee tawil saxiix nag loolu duñ ko tuddee taxrif waaye ñenn ci ahlul kalaam dañuy jëfandikoo baat bi muy tawil muy nekk baat boo xam ni dañ koy jëfandikoo kon li talbis ngir lëntal maanaam jëfandikoo baat bu rafet ñu rafetlu ko ba gëm lañu wax jàppe ni lu baax la la ñuy def taxarif la waaye comme baatu taxarif dafa ñaaw boo ko waxee nit ñi daw la ngay wax ñu jël baat bu rafet comme niñ ko xamee képp koo xam ne yaa ngi dundal ay caaxaan ay neen faw nga jéem ko muuree lu rafet di dellu ci li yàlla wax ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al insi wal jinni yuhi baaduhum ila baadin zuxrafa al qawli gurura ñun ñoo defal ñeel bépp yonent ñoo nattoo bépp yonent moo am ay noon ci ay seytaane ci ay nit ak jinne ñuy joxante seen biir ay wax yoo xam ni wax yu ñu taaral la yu ñu neexal la ngir man caa wor nit ñi ngir man caa wore kon nag dana yey nit ki xam dëgg ba nga xam kenn du la mën a wore ci baat yooyu nga xam ni yow la ngay xool moo ne almaani suñ la joxee ay baat yu rafet ci kaw nga xool baat yooyu lan moo lale ca suuf lan lañ muure baat yooyu maanaam lan mooy li nga xam moom lañ muur ci baat yooyu kon loolu mooy li nga xam moo ci am solo bu ko defee nga daal koy moytandiku kon dëgg-dëgg la ñu def taxarif waaye dañuy wax tawil kon xëy na ci anam googu la cheikh bi indee baat boobu waaye dëgg-dëgg ñoom la ñuy def taxarif la mooy tawilun fasid kon wala tawil maanaam wala tawilin fasid wala tamthil ci lulul tamit tamthil mooy da ngay saxal comme ni ko alxuraan ak sunna saxale nga dégg baat yi ci ni mu niñ ko xamee ci làkku arab fekkee amul beneen dalil boo xam dafa ñëw génne ko ca maanaam moom mi nga xam mooy maanaam yi ñu xam ci cosaan su ko defee nga bàyyi ko kon ca nañ ko xamee woon ca cosaan wala tamsil mooy nga yemale tur yi wala melokaan bi ci nekk nga di ko yemale nga ci yemale yàlla ak keneen ku dul moom maanaam melokaan yi nekk ci tur yi da nga yëg ni kat dañ koy saxalal yàlla bu fekkee am na kenn ku ca bokk ak yàlla it dañuy xam ni yàlla moom laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir yomu ca kenn dañ ko koy saxalal yàlla moom ca la mu saxalal boppam ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko ala ma yaliqu bihi ala ma yaliqu bi jalalihi comme ni mu yeyee ci moom ndax moo ni laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir moo ni walillahi almathalul a'la fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim yàlla moo kawe lépp ci ay melokaanam yàlla dara melul ni ki moom ci ay melokaanam kon bokk ak moom aw tur ci melokaan tekkiwul ni yéen a bokk dëgg-dëgg melokaan boobe kon nag mu ni wala tamthil wala tashbih ak tamthil tamit maanaam ñoom ñaar danañ nekk maanaam mutaraadi kalimataani mutaraadifataan donte dëgg-dëgg wuute nañ tamthil suñ ko waxee moom mooy nga yemale ñaari mbir kem ñoom ñaar ñu yem duñu wuute ci dara loo tax li ñëw ci alquran ak sunna buy dàq dafay dàq al mithliya waaye du làq li nga xam ne mooy maanaam azibhiya maanaam jaam bi mën naa nuróoleeg yàlla lenn ci ay melokaanam waaye nag buñ ne nuróole loolu tekk wu ni dañ ca yemoo waaye al mithliya moom mooy kon ñaari mbir yi dañuy yem kon nag yàlla dafa dàq lenn yem ak moom donte am na lu nuróoleeg moom ci ay melokaan ci ay tur lu demee ni que samo loolu doomu aadama daf koy am mbindeef di ko am waaye ki bind tamit yàlla di ko am kon nuróole nañ melokaan boobu noonu waaye nag xaqiqa ba mooy dañ cay wuute kon al misliya dëgg-dëgg moom la ñu dàq waaye dañuy wax ni la mushahata fi listilah su ko defee wala tamsil wala tashbih day nekk rek pour feddali pour dàq ak tamit indi ay kalimaat yoo xam ne xëy na ñenn ñi moom lañ gën a miin waaw am na ñoo xam dañuy wax al mumathila am ñuy wax al mushabbiha waaye loolu lépp benn maanaa lañ ci jublu mu ni wala taatil maanaam ñoom dañ koy saxal comme ni ko alquran saxalal ko yàlla nag comme ni mu yee ci moom ndax moo ni laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir xam ni kat moo féete kaw lépp wa lahul mathalul a'la fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim bu ñu saxalee ma sàmba ak dégg
saxalal yàlla ak dégg dañu xam ni déggu yàlla dafa peek lépp buñ saxalalee masamba ak xam-xam dañuy saxalal yàlla ak xam-xam goo xam ne dafa peeg lépp waaye masamba moom lañ xam ca moom moo di xam-xamam lu néew la ci xam-xamu yàlla yàlla nee na wa ma utitu min al ilmi illa qalila kon day daal di gis ni kat saxalal keneen aw melokaan loola tekkiwu ni dañ ko war a yamaleeg yàlla waaye tamit tekkiwu ni nag suñ ko saxalalee keneen ku dul yàlla rek dañ ko nuróoleeg yàlla maanaam dafa ñoo xam dañoo ëppal ci mbir yi ñu ni daal buñ ko saxalee yàlla saxal maanaam yi dañuy nuróole yàlla ak jaam bi ñu daal di def taxarif muy al ashaira al maturidiya ñu def taxarif al yad ñu ni déedéet yi al yad mi def moo koy am ñu ni al yad buñ ko waxee ci yàlla yadullah maanaam qudratullah loola di njuumte naka noonu lañ ko toppee lépp loo xam ne ñëw na rek ba ay yenn masaay rek lañ ci sette daal ne xel moo ko saxal ñu saxalal ko yàlla kon bu fekkee tamit ci wàllu tamsil doonte loolu dañuy am na ñu wax ni kuréel la goo xam ni maanaam amatut waaye teewut ba léegi mën naa am ci ñoo xam léeg-léeg ñu nuroo léegi yàlla ak mbindeef maanaam tamsil mën na nekk ba léegi ki yemale yàlla ak mbindeef kooke loolu xeetu tamsil la ki nga xam dafa yemale yàlla ci xeetu ci li dig jaamu maanaam mu jàpp ni dañoo war a jaamoo keneen ku dul yàlla yemale keneen ku dul yàlla ca wàllu jaam loolu xeetu tamsil la ak yeneen mbir naka noonu tamit taati nag mooy ñi nga xam ne mooy al muattila mooy al mu'tazila nga xam ne ñoom dañoo dàq melokaan yi dañoo wax ni yàlla duñ ko saxalal ay melokaan ndax ci seen gisin loolu dafay dàq wante tawxid maanaam taaddudu sifaat dañoo gis ni yunaafi tawxid maanaam faaw rek ñu saxalal yàlla duñ saxalal yàlla ay melokaan ndax buñ ko saxalalee melokaan loolu dañ koy saxalal ak limu te loolu dafay dàq wante tawxid kon dañuy wax ni pour mu nekk mu waxat muy ku ñuy wéetal mooy ñoom dañuy dàq ay melokaan maanaam ñoom tawxid ci ñoom baatu tawxid nga xam dafa bokk seeni usul muy seen juróomi usul yi ñoom al mu'tazila dañuy wax ni daf caa bokk mooy dàq melokaan yi maanaam buñ la nee min usuli al mu'tazila at tawxid da nga ne at tawxid lu baax la waaye lan mooy tawxid te ñoom at tawxid te ñoom mooy dàq melokaan yàlla yi neenal ko mooy taatil ñu wax ni yàlla amuti melokaan alimun dañ koy saxalal tur yi wuuteeg xulaatul jahm yi nga xam dañoo dàq tur yi ñoom al mu'tazila dañuy saxal tur yi alimun qadirun waaye alimun bila ilmin alim la waaye nag bila ilm lu xam-xam saxalu luñ ko xam-xam qadirun bokk na ci turam qadir waaye nag bila qudra saxalu luñ ko li nga xam ne mooy qudra li nga xam ne al ashaa'ira dañuy saxal qudra ak leneen waaye yenn melokaan yi dañ koy taxarif wëlbati ko ñaareelu masala bi mu ni nactaqidu anna nidaa al amwaati wal isticaanata bihim wa katha al axyaai fi ma la yaqdiru alayhi illa allah shirkun billah dañuy fas ni woo al amwaat mooy ñi nga xam ne dañoo faatu wal isticaanata bihim am na ci ko bu def wal istigaasata bihim wal isticaanata bihim mooy sàkku ndimbal ci ñoom wal istigaasata bihim mooy sàkku xeetaliku ci ñoom mu ni wa katha al axyaa naka noonu woo ñi nga xam ni dañuy dund di leen ñaan fi maa ci loo xam ne laa yaqdiru alayhi illa allah kenn mënu ko kudul yàlla mooy loolu de shirkun billah bokkaale yàlla la kon loolu mooy ñaareelu masala bi muy loo xam ni kon dafay yàq pas-pas ñi nga xam ni mooy ubaadul awsaan mooy ñi nga xam ne dañuy yàllal ay nit wala ay mbindeef moo xam ay nit lañ moo xam sax ay malaayika moo xam ay jinne moo xam ay xeer moo xam ay garab moo xam lu mën a doon loo xam ne dañ ko jël di ko yàllal di ko bokkaale ak yàlla di jéem a xëcc njariñ ca ñoom wala ñuy jéem a dàq lor ci ñoom lu mu ci mën a doon rek loolu moo ni shirkun billah bokkaale yàlla la borom bi subhanahu wa taala indi ci alquran luy firndeel loolu wax na ni walladina tad'uuna min dunihi ma yamlikuuna min qitmir ñi nga xam ne da ngeen leen di woo di leen ñaan ci ñu dul moom ñooñee kat amuñu lu toll ni xitmir
moom mooy der boobu nga xam ne moom mooy muur saalub tàndarma di der soo xam ni maanaam dafay nekk raqiq lu woyof lu ñàkk solo yàlla ni ñooñu ngeen di woo di leen ñaan te duñu moom amuñu ci nguuram gi toll lu ñàkk solo ni ki xitmiir amuñu sax lu gën a ñàkk solo loolu waaye nag ci misaal yu mbir yu bari daf ci leeral buñ la xamee ni liñ am ci nguuru yàlla gi melul noona wala amuñu ci dara loolu la muy tekki rek mooy amuñu ci dara amuñu ci lu am solo ndax loolu am fajul dara walladina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir mu ni in tad'uhum la yasma'u du'aakum su ngeen leen ñaanee di leen woo duñu dégg seeni ñaan walaw sami'u buñ ko déggoon sax mastajaabu lakum duñ leen mën a wuyu te nag wa yawmal qiyaamati bu yawmal qiyaama yakfuruna bi shirkikum dañuy weddi seen bokkaale googu kon loolu di wone ni ñaan keneen ku dul Yàlla ak bokkaale la loolu tax wa yawmal qiyaamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabiir amul kenn ku lay xibaar yi lu mel ni ki yàlla mi nga xam ni moom moo xam kumpa xam lépp kon loolu ak bokkaale la alxuraan daf koy tegtale kenn waru ko defal keneen ku dul yàlla muy bàkkaar bi gën a màgg ci bàkkaar yi yàlla wax ni du ko jéggale wax ni it képp koo xam ne si nii deewaale nga ko sa yaram xaraam na li nga xam ne mooy aljanna sa saxwaay mooy sawara innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lizalimina min ansaarin amul kenn koo xam ne si nii dana la mën a sauvé xeetali la li nga xam ne moom la ci teg mu ni wa hakada al aqida fi lxuruusi wal azaimi annaha tanfacu maca allah aw min duni illahi shirkun wa xamluha maca gayri aqidatin xuraafa ko ñetteelu masala bi mu ni naka noonu ci li nga xam ni dañ ko fas muy pas-pas ahlu sunna wal jamaa ci li nga xam moo la xuruus mooy téere yi ñuy takk mboolem xeetu téere yi nga xam dañ koy takk moo xam ay ndomba la moo xam ay téere yu ñu aw di ko takk la moo xam ay galan la wala ay weñ la wala ay béjjën la wala lu mën a doon lépp loo xam daal xeetu xuruus moom mooy ay tamaim yoo xam dañ koy takk maanaam pas-pas bi nga xam ne si nii moom la ci ahlu sunna wal jamaa am wala azaim mooy xeeti mocc yi mooy arruqa seen pas-pas mooy ñi nga xam dañoo fas ne annaha tanfa day jëriñ maa allah ànd ak yàlla aw min duni la wala dul yàlla maanaam koo xam danaan kat pour nga mën a jëriñu ci yàlla faaw nga boole ca lee wala sax ñu jàpp ni lii kese moom mën na laa jëriñ lum ci mën a doon mu ni shirkun bokkaale la wa xamluha di ko takk nag maa gayri aqida ànd ak ñàkk a fas ni dafay jëriñe xuraafa mu ne loolu ay nen la ay caaxaan la xeetu ndof la kon loolu tamit maanaam li nga xam ne mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa mooy xamle ni li nga xam ne mooy xeetu téere yooyu warisu koo takk xeetu mocc yi nga xam ni ay mocc la yu wuute ak li nga xam ne mooy sharia maanaam di mocc ci xeet yooyu yëpp dafa nekk lu ñuy tere kon ku ca bëgg a def lenn danga koy saxal ci li nga xam moom la alxuraan saxal li nga xam ne mooy takk gàllaaj bu mu mën a doon borom xam-xam yi dëppoo na ci ni dafa xaraam dëppoo ci ni shirk ba mu des li nga xam ne mooy alxuraan ci la wuute am te la not moo di nii du yey kenn di ko takk ngir mbir yu baree bari bokk na ci ne alxuraan waxu yàlla la ci jiitu mooy asalafu saalix daw ñu ko takk ci anam gi ñu xam mooy di ko bind di aw ay téere di ko ci dugal daw ñu ko takke noonu maanaam am na benn asar boo xam ne ci la ñeende di dellu waaye boo xoolee loola na mu demee woon ak téere yi ñi takk dañuy gis ni bokkut maanaam mëneesut xiyaas li xew nii ca loola ndax anam gi dafa wute loolu benn la ci ñaareel bi moom moo di alxuraan ci boppam yàlla dafa santaane ñu màggal ko ormaal ko dafa bokk ci nga xam dañ ko war a ormaal yàlla ni wa man yuazim xurumatillah fa huwa xayrun lah kon du yee ñu di ko jël di ko takk ci yaram muy nekk loo xam ne ñaq yi daf ciy dugg nga mën a tëdd ci kawam man ko yor ci lu dul ak laab man ko yor ci xaala boo xam ni yeyut ngay jonjoo moom ngay jonjoog alxuraan nekk ci xaala boobu ak yeneen mbir yu bare bari yoo xam ni xam nañ ni méngoowut ak xormay alxuraan
kon da ngay gis ni daal li war moom mooy moytandiku ko ànd ak ni xadis bi ci ñëw mooy man taalaqa tamimatan faqad asrak loolu am la boo xam ni comme niñ ko waxee la ñenn ñu jàppee xaas maanaam nekkul liiwén pour taxsis am jooju man taalaqa tamimatan faqad ashraka naka noonu inna ruqa wa tamaima wa tiwala shirkun li nga xam ne mooy mocc liñ ci jublu ci moom mocc nga xam dafa ànd ak shirk bokkaal daf ca am da ngay jëfandikoo ay kalimaat yoo xam ni kalimaat shirk yi la waaye bu fekkee ruqya la bu sell comme alxuraan yi kese wala xam ne athar an nabi sallallahu alayhi wa sallam ay baat yu sell nekk ca bokkaale amu ca loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daganal na ko wax na ni gaaral leen ma seeni mocc maanaam wax ni laa ba'sa biha maa lam yakun fiha shirk dara nekku ca maanaam ayut fekk bokkaale amu ci aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam beneen bi nga xam ni beneen bi ci topp mu ni naxudu dañuy jàpp di jël bi zahiril kitaab ci li nga xam ne moo feeñ ci téere bi wa sunnati ak sunna maanaam li ci feeñ ci ay maana li nga xam ne al alfazul kitaab wa sunna li ci feeñ ci ay maana ci la ko arab ñu xam ko arab xam ko dégg ko ca baat yooyee loola la ñuy jàpp moo xam ci alxuraan la moo xam ci sunna la loolu mooy li xel nangu wante alxuraan ñëw tegtale ko yàlla ni inna naka ñun anzalnaahu wàccee nañ ko moom téere bi quraanan mu nekk quraan arabiyan ci làkku arab laallakum taaqiloon ngir ngeen man ko xelu man ko dégg kon naka la yàlla di wàccee téere bi ci làkku arab ngir ñu man koo xelu man koo dégg mu ñëw indi ay baat jublu ca leneen lu bokkut ak la muy tegtale ci làkku arab mu wax ni wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi li yubayyina lahum yónni wuñ benn yónente lu may ci làmmiñu aw nitam ña nga xam ne dafa ñëw ca ñoom ngir mu man leen a leeral kon yónente bu musa ñëw ca ñañ la yónni da ngay wax ak ñoom ca làkk ba ñu dégg yónente bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko yónni ci xeet wépp waaye nag ñamu jamonoonteel mu wàcc ci ñoom ñooñu ay arab lañ aw nitam ña nga xam ne ca ñoom la woote bi tàmbalee ay arab lañ kon nag làkku arab lañ wàcce alquran mu doon ko leeral ci làkku arab kon alxuraan sunna yépp nekk ci làkku arab di loo xam ni bu musaana wax wala alxuraan wàcc ñoom dañuy daal di xam jubluwaay bi dëgg-dëgg lu dul léeg-léeg baat mën na ñëw ñu jublu ci leneen lu bokkut ak cosaan ba donte dana am alaqa muy relation ba am diggante cosaan bi ak lañ ci jublu muy maanaa bu bees bi waaye faw rek mu laaj ak leeral su boobaa mooy tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leeral wala yàlla di leeral day gis ci alxuraan loo xam alxuraan ci bopp moo koy leeral bari na yàlla tudd dara daani wama adrak daal di leeral loola te la nga xam ne moom la ci jublu muy baat boo xam ne soo ko firi woon ci luxa dana am neneen noo koy firee waaye yàlla leneen la ca jublu daal lay leeralal loola ba mu leer alqaariatu mal qaariatu wama adraka mal qaariatu yawma yakunu nnaas kal faraasil mabsuus nga xam ne kon alqaariatu lim ci jublu mooy yowmal qiyaama te ci cosaan ci luxa bu ne qaraa mooy fëgg dara alqaarit mooy aji fëgg ci wàllu luxa loolu ñëw na ci alxuraan ci ay béréb yu wute wute kon alxuraan yàlla dana indi dara ci loxo buñ ko firi woon neneen lañ koy firee waaye moom leneen la ci jublu mu ñëw leeral ñu loolee ba mu leer naka noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam léeg-léeg mu leeral ñu ci alxuraan wala mu leeral ñu ci sax sunna ci boppam wax dara leeralaat ko alxuraan yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral na ci loo xam ne ci luxa maanaam lañ ca jublu bokkut ak lañ ca jublu dëgg-dëgg ci luxa ci làkk donte sax am nañ relation lu demee ni kii wax gi mu wax ni lilladina ahsanul xusna wa ziyaada moom mooy ndolante ci luxa ci làkk maanaam ci buñ ko firi woon ci làkku arab yàlla wax ni dañ ko wàcc yéen ngir ngeen dégg ko xelu ko su boobaa dëgg-dëgg duñ xam ne jublu ndax lam ci jublu mooy gis gi ñu gis yàlla yowmal xiyaama ca aljanna maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk julli dëggu aljanna gis ga ñu gis yàlla loolu lañ jublu ci ziyaada mooy ndolante loo xam dañ leen koy dolli ginnaaw bu ñu duggee aljanna ga moom mooy texe ga nga xam ne si ni moom mooy ga jiitu waaye nag leneen luñ leen dolli ci kaw texe googu muy xewal gi gën a rëy ci xewal yi aljana mooy gis gu ñu gis seen borom kon ndollent la waaye nag ndollent loolu mooy lan luñ ci jublu ndax mënoon na nekk leneen ndollent li mën na nekk leneen lu baree bari loo xam ni sax du gis yàlla mën na nekk sax gis malaaka moo xam ne si ni mosuñoo gis mën na nekk ay xewal yoo xam ne si ni lu bokkul ci aljana la ñu indi leen ko ginnaaw bu ñu duggee aljana waaye nag comme noonu la demee baat bi dafa nekk loo xam ni
mujmal la ñu leeral ko ni kat mooy gis yàlla loolu lañ ci jublu kon loola ak leeral la gu maanaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy sunna leeral li nga xam ne si ni mooy alquran jële baat bi ci cosaan bi nga xam ne si ni moom la arab yi mënoon a xelu jox ko meneen maanaa mu bees naka noonu comme ni nga ko waxee ci quwa ci wa aidu lahu mastata'tum min quwa wax ni mooy arramyu kon da ngay gis ni loolu ak leeral la goo xam ne sunna wala dalil moom moo koy tegtale loolu sax cheikh bi ne wala nu awilu duñu tawil illa bi dalil lu may dalil yaqtadi tawil boo xam dafay tegtale tawil bi wane ni kat lii nangam ak nangam lañ ci jublu lu bokkut ak maanaam dalalatul asli mooy baat bi lu tegtale ci cosaan ci laa ko arab leneen lañ ci jublu loolee nag ki nga xam ni moo wàcce alquran moom moo koy wax wala yonentaan bi nga xam ne mu lay waxal moom moo koy wax kon loolu moom moo tax maanaam ñàkk war a maanaam war gi nga xam ne war na ko nit ki jàpp ci li nga xam moo feeñ ci baat yi moo tax sax bu nit ki bëggee wuuteeg li feeñ ci baat yi loolu tax ñu ko cay yedd loolu tax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni kat ida amartukum bi amrin fa atu minhu mastata'tum su ma leen digalee dara def leen la ngeen man wa ida nahaytukum anhu fajtanibu su ma leen ko teree su ma leen teree an shay'in na ngeen ko moytandiku fa innama ahlaka alladina min qablikum kathratu masailihim wa ixtilaafum ala anbiyaihim maanaam mu ni li alagoon ñi leen jiitu mooy bari gu ñuy laaj seeni yonente ak wala bari guñ doon bari ay laaj ak di wuuteeg seeni yonente nga xam ne mbir day ñëw ñu bàyyi fa zahir bi di laaj leneen loolu tax tamit yonente bi alayhi salaatu wasalaam yedd na nit ci li nga xam ne mooy bi ñu farataale aj mu ne ko afi kulli aam su ma juumul al aqrax ibnu xaabis afi kulli aamin mu ni ko ndax at mu ne lay doon yow yonte yàlla bi yonte bi ni tekk mu delloo waxaat ko mu ni ko su ma ne woon waaw mu daal di nekk loo xam ne si nii noonu lay demee kon nag su ma leen waxee dara jàpp leen ci li ma leen wax li zahir kay mooy bu ñu farataalee aj ñu wax la ko benn yoon mooy benn yoon lay tegtale maanaam di yeey ngay dem di laaj naka noonu tamit ku demee nekk al imam malik rahimahullah yedd ka nga xam ne moom moo dikkoon bal tabdia ko naa ko arrahmanu ala al arshi istawa la nekk zahir mooy ni arrahmanu ala al arshi istawa ñu gëm loolu mu ne ko nag listiwa u maalum li nga xam ne moom mooy listiwa mooy yamoo loolu mooy lirtifaa wal ulu ala al arsh mooy dañoo irtifaa wa ala al arsh noonu lañ ko gëmee doonte dëgg-dëgg ba comme niñ ko waxee ci masala bi jiitu mooy xaqiqa ba xamuñu ko kayfi ba xamuñu ko waaye nag maanaam mi mu xam nañ ko te loolu mooy zahir loolu rek la ñu mën a jàpp ba kera ñuy gis leneen lu koy teggi te dara teggiwu ko mu ni ko wal kayfu majhul li nga xam mooy melokaan bi moom lu ñu réere la wal imaanu bihi waajib li war moom mooy gëm ko wa sualu anu bidaa di laaj loolu bidaa la ndax salaf daw ñu def loolu kon lu musaana dikk ñoom ci làkku arab dañ koy gëm ni mu dikkee ci làkku arab xam nag li nga xam ne yàlla wax na ko mooy laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir ci melokaan yooyu nga xam ne kon na mu mel ci yàlla du bokk ak ni mu mel ci mbindeef ndax loolu yàlla moo ko waxal boppam ànd ak ne xel sax du nangu nag mbindeef yi di yam ak yàlla ginnaaw bi nga xamee ni nit ki ci xelam fi xam ne ni mbindeef yi seen bopp mën nañoo bokkale ay tur ci yenn melokaan yi te nag xaqaa'iq ya dañ cey wute kon mën nañu yom foofu incha allah ba beneen bind hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima